jërë ngeen jëf amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloog amee internet yu bàyyi xel site internet yi nga xamante ne mooy OZ TV Dakar 9 ak Tekima TV waaye tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy marché Gueule Tapée nag boo ko déggee sa xel lay dem ci nga xamante ne mooy Ibra Diouf borom Mbewaan production mu jëm nag ci saison 2024 2025 mu taxawal nag ay combat yu doy waar ndax lii taxaw rek ku koy gis da ngay def ne mooy grand combat bi waaye du grand combat bi mi ngi war a dox ci diggante Réni Guy ak ki nga xamante ne mooy Boylo mu war a dox ci diggante Caaroy Kër Masaar ak Géejawaay ndax Réni Guy buy ñëw day ànd ak waa Géejawaay ak ki nga xamante ne ñooy waa Caaroy waaye nag ki nga xamante ne mooy Boylo tey bu jógee Caaroy daan ko bu ko neexee rek dox jëm fa li nga xamante ne mooy arène nationale waaye dañuy ànd ak sponsor bu mag sponsor leader bi nga xamante ne moo ñuy jàppale li nga xamante ne ci bis bi ñu jëm nii muy Daaru Xudoos kër Sëriñ Mbàkke Madina Daaru Xudoos kër Sëriñ Mbàkke Madina rek nee naa lépp lay jaay tissu bu baax boo bëgg rek demal ci moom numéro téléphone ba nag mooy 77 514 68 95 mu nekk fële ca marché HLM 5 ruqu maabo fa la nekk ñu bamtuwaat ko numéro téléphone bi 77 514 68 95 Daaru Xudoos waaye nag combat ci biir combat dafay taxawee ki nga xamante ne mooy doomu booy Mbewaan mu war a daje ki nga xamante ne mooy assurance bu Kër Mbay Fall combat gladiateur booy Mbewaan nuyu naa la. fay naa la ginnaaw bi ma sant yàlla junti yonte bi sant sama ñaari waajur di ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla na ko yàlla xaar àjjana sama yaay yàlla yàggal ko fi bu fekk sama njëriñ di nuyu ñëpp di santaat Mbewaan bu baax a baax tunu woow rek ku yeewoo foofu rek Mbewaan Njéen Sira Baaku Candiga Ngame yaa jama Balaxteen Njaasaan bàyyiwuma kenn maa ngi sa yaar ñëpp di béggee ñëpp waaw. assurance nuyu nañ la. maa ngi lay fay maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax na jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh rek waxal bu baax. ñun maam Cheikh Ibrahima rek la ñuy topp maa ngi koy sant moom mi nga xam te moom mooy sama anniversaire. waxal bu baax. di ko gërëm bu baax ba bés ba incha allah. waaw moo dugal ci booy Mbewaan. booy Mbewaan. Sikir jàkkaarloo leen lamb moo ñu boole rek. Poussil jàkkaarloo ma séddoo leen micro bi yéen ñaar nga ne. ma ne lamb moo ñu boole. lamba leen boole. waaw mais ba nga koy jël est-ce que xam nga ko. non kii ba ma ko xamee yàgg na de. gis nga Diène Sira boobu muy wax. maa ko gën a xam Diène Sira bu baax. sama dëkk ma Diène Sira Mbewaan laa dëkk. comprendre nga fu mu toll ci contrat jaam xamatu ma Diène Sira xamatu ma fenn. sama bopp rek laa xam fu mu toll nii bëre rek daan dem ñibbi incha allah. voilà incha allah. ba bés ba incha allah. mu ngi nii kay jàkkaarloo moom. lii neex lépp man maa koy def. bu soobee suñu borom na taxaw rek. man sama combat boo xoolee bëri naa lu ma 5 combat bi matul benn minute sax matu ko moom daf ma xamul nag nee na xam na bu baax mais xamul man maa ko xam. fu mu yeewee foofu laay farakande. non loolu la xamul. wuyul yow. na jël wax ji. ma ne bu ko may mu wax déedéet amul na jël wax yéen ñaar ñëppay séddoo wax ji. bés ba incha allah dañuy wax moo ñu fi indi. comprendre nga dañ ñoo fay pour ñu taxaw fii dañuy wax. man sama combat bu mu amee combat yi ma bëri yëpp tey laay door signature boo xam sax kii na dañ may woo du ma ñëw sax signature parce que kii sama mbokku Mbewaan la moom moo tëkk Mbewaan combat yi ma fonk yëpp bii laa si gën a fonk parce que Mbewaan moo xewle bilaay walaay du caaxaan moom nag bu ko neexee doon muuma mais man damay wax. ma ne du doon muuma day wax. man ne soxlawu ma wax. di nga wax nag jëf mooy sama liggéey. waaw bu bees baa comme dana dëggal boppam. combat bi moom kay nee na yow lay xalaat ndax di nga dëggal sa bopp. incha allahu rabi. sama combat mosuma arrière na tapé sama combat mu xool man ñi may bëreel baat kaar xoolaan kee ci gën a ndaw. du caaxaan de. non yow xam nga loolu li may wax man xam nga ko. moom na ma siifuraat bu baax. moom xamuma mais keneen xam na ma moom ki ko indi moom xam na ma. voilà moom siifuruma. voilà man bu ma jógee Mbewaan day jóg. yow ki la indi est-ce que dugalu la ci guuta. xamu ko de. xamu ko. billaay xamu ko Cheikh Ahmadou Bamba xam naa ko. yow la xam. moom moo xamul mais ki ko indi man xam naa ko. dama xamul rek. assurance yaa ngi reetaan de lan ngay ree li ngay ree nga war a wax. fii looy ree non man dafa ko soxla. da nga ko xeeb. soxlawu ma wax. da nga kaa xeeb. soxlawu ma wax. da nga koo xeeb. non ni mu toll nii. bu ma xeebee xeeb na misi bam. barki combat man préparé gu ma ko sax boo bëggee dégg-dëgg barki Sëñ Tuubaa su ma ñëw du mu ëppee ñaari salaamaaleykum. wallaay wallaay du caaxaan. wallaay maa koy def. gëm bu ma woon dara. gëmu ma woon sax ne combat bi. nungu tët ñaaka nungu tët. baram séeraas nga rek ñaaw dee rafet dee. barki alxuraan. mais moom ma ngay melastiku de mi ngi melastiku de loolu moo ci jaaxal. yaa ngi melastiku de baal mu ñëw rek yow baal mu dem. wax ji de ko bàyyi muy ñëw. baal mu jël wax ji. déedéet da ngay wax. barki alxuraan bàyyil mu jël wax ji. bu bés ba man maay def waay man gis naa lii li muy def nii man dama ko mis. man bëri na ma ku ne
stratégie lu muy teg xam naa ko te lu muy teg incha allah bu suba ci laa koy fekk daan ko day indi yarulu man yaruma lam moom du ma ci yaru damay liggéey sama bopp keroog lamb dina am xeex bu saf bu soobee suñu borom na taxaw na taxaw bu taxawee barki Rasulullah lay bu taxawee fu mu taxaw fa laa koy fekk man du ma arrière dina am xeex bu saf lu mu laaj rek ma ne dina am xeex bu moom ci boppam lu mu laaj ma jox ko croiser les bras nga indi tey waaw élève 6e nga mais soxlawu ma wax sa waay man ay kilifa ñoo ma yor dafa am lu ma tax a jóg du pour kii de man li ma soxla woon sax du lii billaay walaay maa bëgg nga laaj sama ménagère Matar Ndiaye li ma soxla woon du lii man li ma mujj a bëre moo gën a baax lii du caaxaan barki Arxaan bañ a toog ma xam ne xam nga rek yaa ma gën a xam ak waaw deret mbéyaan di daw suñu deret mbéyaan di daw suñu yaram moo ñu tax a jóg loolu moo ñu yëngal ñun bu mbéyaan bu xeelu ñun dañuy rey suñu bopp daf ñuy jaral lu ne gëj a bëre ko dugal ci yow gëj a bëre mais assurance yow 600 bi laa mujj a bëre assurance yow xanaa da ngaa ragal kii maa ne gëj a bëre moo ko dugal ci man le 6 janvier la gëj a bëre boobu ba tey adversaire jox nañu dama lay won ne toog di entraîner taxuma jóg bëre moo ma tax a jóg comprendre ba li ma la wax man mis naa lii man bu dul lii man combat bi man sama combat le 600 bi moo ma indi Dakar mais man ci àll bi laa nekkoon damay toog ci àll bi ma ne am nga la combat yaa am nga combat bu rëy barki alxuraan yow bu ma amee benn yow am nga fukk bu ma amee benn am nga fukk wallaahi barki sëñ sa gars yi xool lu toll nii faale wu ma ko ci yow man xam nga lan laa sax yow bés arbitre ñëw soufflé barki sëñ Tuubaa ma ñëw jàpp daan soufflé nag bu arbitre soufflé keroog ngay daj lu wallaay dawal daal sama kaw loolu laa bëgg yow nga daw daal sama kaw loolu laa bëgg loolu laay xaar ci yow bu ngeen dalante bilaay yaay raw xaal amul ma dem ñëw yow yaay raw xaal dawal daal sama kaw combat bi waxuma la grand combat bi mais lii mu war a nekk grand combat bi du caaxaan yow da ngaa yow xamoo sax yow fi nga teg sa loxo baaxul yow fi nga teg baaxul du foofu fii moo gën a nooy fépp barki Ahmadou Bamba waxul am nee na si gàllaaj nga ko man foo ko waxi gàllaaj nee na si gàllaaj moom moo gëm lii man bi ma ñëw gis nga lii laa indi man bi ma ñëw nii laa sama loxo yi neen laa fi ñëwee n'est-ce pas samay loxo yi neen laa ñëwee surba boobu man li may indi ci lam ji laa koy indi moom lii nii daanul mbër na dem toog man faaliwuma lool lii laa la teg de lii déggoo ma de yow bu dee doole ëppoo ma ko yow bu dee doole ëppoo ma ko bés ba dinaa la Cheikh Ahmadou Bamba laa la gën loolu mënul nekk man sama morom góor du ma duma ci àddina amul bisimilah ba acca bisimilah nañ dem yow daa xam la yow mamal daal sama kaw rek bu la kenn téye amul dañ maa taxawloo dañ maa def loolu yi ñëwal man moom samay supporter rek man ñi may indi xam nañ ci lam ji suñ ñëwee man damay bëri ma ko ci signature ay pitala yooyu yëpp indiwuma fii waxal lu la neex mais bés ba fii waxal fi indi yow lan moo la jëlee kër Mbaye Fall ñëw fii billaahi bu arbitre génnee suñu diggante Ahmadou Bamba laa léegi doo salaamaaleykum saa ñam ñi la gën a tàng lay bëreel man faaliwuma la nee doo 100 francs non man mbër mënu ma napp ci àddina mbër mënu ma napp bu dee fit la dafa jeex ci man tàkk dafa nekk ci man ba waaye yow xamoo li ngay wax sax yow xamoo ki nga am yow da nga yaakaar fi nga teg ne ay nooy neex nga am nii nanga man kenn du ma tànnal nooy neex man sama combat day métti maa bëgg nga suivre samay combat man ñu am tur laay bëreel nday métti billaay walaay nay lakke loolu laa bëgg gaynde barki alxuraan dina tàng jër kii xamul matu yow xamul li nekk si yow xam nga sama diggante man du ma jël mbër barki Ahmadou Bamba ba léegi tapis ma yutu sax xool moom nu muy bëree barki sax Ahmadou Bamba du caaxaan billaay bu amee yàlla bu ma yegg ci ma yow dégg naa tapé nga ko kan man kii seetaanaguma ko mbaam seetaana ko barki alxuraan musuma xam sax ne mais Ibra combat bi dina gën damay seetaan nga delloo ko dama seetaan nga delloo avance bi la ñoom ñaar ñoom nee nañ kenn seetaanu sa morom saay kii nees a ko gën a tàng nees day xeex bay xeex ci kaw air bi toll nu ko neex mu ñëw ma aw maag moom seconde xeex ci kaw air moom kii dafa baax de man combat bu mu jël bu ma jël yàlla xam na ne barke Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba bu mu jël dañ naan tey nga dee tey mu dee billaahi combat bi sa gars yi loolu lañ wax tey nga dee non man sama combat bi man samay supporter man am nañ man xel mu daal parce que man xam naa li nekk si man waaw ayca face to face bi neex na gars yi tàngal nañ fi mu taam waaye nag balaa ñoo dem dañuy wax ci sponsor bi Daaru Khoudoss waaw kër Serigne Mbacke Madina lan ngay wax ci Daaru Khoudoss kër Serigne Mbacke Madina di ko wax mu gën a jàppaat rek waaw di ko wax mu gën a jàppaat waaw lu muy jaay rafet na comprends nga mu ngi fii ci asalem 5 ñu gën koo jàppale parce que ndaw la quoi ndaw lu gëm boppam waaw dëkk Mbeewaan ñun moom deretu Mbeewaan mooy dañ suñu daw ñun ay village waa lañ ñun suñu bopp la ñuy gëm bu ñu ñëwee Dakar dañuy fayat ba am lu ñu amal suñu bopp loolu ba di ko ñaan yàlla na yàlla def jàmm lu affaire yàlla na réussir mu gis ci boppam bu baax a baax a baax loolu lañ koy ñaanal quoi waaw di ko ñaanalaat nag waaw journée bi mu gis ci boppam waaw parce que yombul quoi tey doomu Mbeewaan la dama yóotu mbëru Mbeewaan tëgg ko comprendre am na ñu bëri ñoo xamante ni seen dëkk ñu nga am ay mbër tëgguñu ko kon ñu loolu feer la ñun buñ ko amee am keneen rek bilaa ñun waa Mbeewaan li ñu bëgg dañ koy am waaw di ko ñaanal jàmm daal jàmm si moom quoi waaw di woo rek sama mbokki séeréer yi nga xam ne dañ may waajal chaque instant fu mu toll nii am naa ko mais tooguñu barki Cheikh Ahmadou Bamba waaw lu ko dalee ci kaw laay commencé mar faafa ko Baye Amar Sarr mar faafa ko maa ngi ko ci woo bu baax mar looj di ci woo par Ndiogu Sarr di ko ci woo comprendre nga di woo Basul Basar comprendre nga di woo ñëpp
man moom yaa ma gën a xam man fu ne laa waaw di woo Diofior di woo Massara maa ngi ko ci woo di woo Maam Saltike maa ngi ko ci woo bu baax a baax di woo Baye Moudou Sarr Diofior comprendre nga di ko ci woo di woo Baye Assane Sarr Ngoya maa ngi ko ci woo bu baax a baax di ko wax mu gën a jàpp waaw gis naa lépp nag di ko wax mu gën a jàpp bu mu jógee foofu maa ngi woo Mbeewaan sama combat bi passé benn bolok desiwuma ko li may jot ci bolok barki Sëñ Tuubaa dafa jeex ay oto laay jëlee fa muy ñëw boo ko dog luy jógee di waa Tilène di woo Tilène marché Tilène comprendre nga maa ngi woo ñëpp ku naan yokkal ma jaay la rek maa ngi la ciy woo comprendre nga maa ngi woo képp ku naan yokkal ma jaay la rek Tilène Castor comprendre nga Tilène Castor comprendre nga Colobane waaw maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn non ñëw na loolu waaw bu ma jógee foofu ñëw sama koñ assurance pour ridis lu weer foofu ba Kër Massar bàyyiwuma fa kenn ñëpp ñu ngi sama ginnaaw to gis naa liñ may jàppale maa ngi leen di woo ci combat bu baax a baax bis amatina waaw bés amatina bu bés baa nañ ñëw taxaw niñ doon taxawee ma def li ma daan def ñu ñibbi incha allahu rek lan nga Ibra Diouf borom Mbéwane production di ko sant di ko gërëm bu baax a baax avance bi duggagul non avance bi dugg na kon Ibra du amel benn mbër avance non yaakaaruma ko du la cofal déedéet du la jox ay billet ne la jaayal waaw moo tax ñu ngi koy ñaanal nag ci kaw ci kanam waaw ci place am bi lan nga koy ñaanal moom moo xam lu mu bëgg ay magasin waaw ay magasin yàlla na ci yokku ba yëg ko amiin boo bare xoolal Kër Mbaye Fall kalandooye may ma rek may ma nag man foofu laa yaroo parce que non fa laa yaroo yow xam nga boo ma xamee Kër Mbaye Fall nga ma xamee voilà yaa ngi dégg non da nga may déglu rek du nuy kalandoo yi ñoom ngañ maa ngi woo ñëpp comprendre nga ngañ maa ngi woo kalandoo yi Grand Mbao maa ngi woo sama gars yi ne foofu yëpp ñoom Moodu di woo gars yi ne foofu di woo kalandoo yi Petit Mbao Baye Demba yi ñoom Baye Demba maa ngi woo ñëpp Grand Mbao borom sareti nag Petit Mbao ay ñoom comprendre nga ñoom Cheikh ay ñoom ngañ ñi nekk foofu noonu ñëpp maa ngi leen di woo borom magasin yi nekk foofu borom kankayri sama combat passé bolok lañ ma jëndal jaajëf billaay jaay naa bolok Kër Mbaye Fall ma ne interdit naa non moom xam nga moom bu dee interdit naa ko Kër Mbaye Fall man pareguma ridis garage kalandoo yi ñoom Abdou Ndiaye comprendre nga di woo ñoom Abdou Ndiaye ñoom Bas ñi nekk foofu ñëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax comprendre nga di leen wax ne chaque sama combat dama ñëw fu ñu jëndal ma ay billet may ma xaalis loolu di leen wax am naa combat nag ki may bëreel Kër Mbaye Fall la dëkk mais yaa ma gën a xam mais man moom faale wu ma yooyu comprendre nga voilà